yenent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu génnee àdduna ñan ñoo ko sang ko defar ko ba niñ ko jébbalee boromam, kan moo gas bàmmeelam, naka lañ ko jullee, ñan ñoo ko jullee. loolu yëpp boo bëggee mu leer la toppuñ ci vidéo bi. yenent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi génn àdduna ci bisub altine yemook atum fukkeel bi ak benn ci gàddaay gi ca Medinatul Munawwara, muy bis bu tiis lool, bis bu lëndëm lool, bis bu naqari lool, bis boo xam ne xol yëpp tooy nañ ndax sang bi alayhi salaatu wasalaam dellu na ci rafiqul aala. yenent bi alayhi salaatu wasalaam lan moo waral mu génn àdduna bisub altine ñu yéexee càng gi ak rob gi ba ci bisub talaata ba ci guddib alarba ñu koy doog a jébbal boromam. loolu yëpp nag des na ko leeral incha allah ci beneen vidéo ndax te mu boppam la, bari na wax yañ cey nemmeeku yoo xam ne njuumte la te aajee naa leeral. waaye tey liñ tax a jóg mooy naka lañ waajale yenent bi, ñan ñoo féetewoo mbir moomu. jàppal juróom-ñaar ñii ñoom ñoo taxawu yenent bi ci wàllu càng gi ak càng gi ba niñ ko jébbalee boromam. ki ci jiitu mooy abbas ibn abdul muttalib ak ñaari doomam yi di fadl ibn abbas ak qusam ibn abbas, ak aliyin ibn abi talib ak usamat ibn zayd ak shukran di mbaa yàlla yenent bi, ak ki nga xam ne moom lañuy wax aws ibn xawli. kon ñii ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo wàllum waajal yenent bi ci càng gi ak càng gi. yenent bi alayhi salaatu wasalaam ki nga xam ne moo ko doon wëlbati mooy ki nga xam ne mooy abbas ak ñaari doomam yi. kii di usamat ibn zayd ak shukran ñoom ñoo féetewoo wàllum sotti ndox mi. ali ibn abi talib moom moo fare woon di raxas wala boog di jonj yaramu yenent bi alayhi salaatu wasalaam. aws moom moo yëkkati yenent bi daf ko ci dënnam. kon nii lañu sange yenent bi. yenent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ko sangee ci ndoxu teen bi nga xam ne moom lañ doon wax bi'r ghars. lu tax ñu sangee ko ci ndoxu teen boobu nag fa lañu rootee ndox mooy yenent bi daf fonkoon teen boobu lool te daan na fa faral di root lim naane. teen boobu nag ki ko moomoon mooy Saad ibn Xaysama. teen bi mu ngi nekkee woon ca Quba. kon ci teen boobu lañu rootee ndox mi nga xam ne moom lañ sangee yenent bi alayhi salaatu wasalaam. yenent bi nag bañ koy sang ay yéreem maanaam taraxlaay yim taraxlaayoo woon kenn simmi ko, noonu lañ ko bàyyee taraxlaay yooyu lañ ko sangee. ginnaaw ga tam ñu sangaat ko yeneen taraxlaay yoo xam ne moo tegu ci kaw taraxlaay yooyu. ginnaaw loolu tam lu jiitu ñu koy rob julli gi ndax dañoo am imam bu leen jiite ñu jullee ko wala déedéet, dañoo def mbooloo moo xam ne par fukki nit lañuy nekk. ñi ci jiitu nag mooy waa këram, ay jege ñaaleem, ay mbokkam. ñoom ñoo njëkk a dugg def ab mbooloo, kenn jiite leen ñu jullee yenent bi alayhi salaatu wasalaam. ñi daal di génn, ndeysaan gone yi def noonu, maanaam waxambaane yi daal di dugg ñoom it ñi tiim yenent bi jullee ko. soxna yi tamit daal di def noonu, mag ñi daal di def noonu. kon nii lañ jullee yenent bi alayhi salaatu wasalaam, julli goo xam ne par mbooloo ñoo doon dugg, buñ génnee ñeneen ñi dugg. noonu lañ def ba ñëpp daal di daj. ginnaaw loolu ñi daal di wute ci fan lañ ko war a rob, ndax dañ koy yóbbu ci armeel yi. ci la Seydina Abubakar ni Siddiq daal di ne man de dégg naa yenent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ni maa qubida nabiyyun illa dufina haysu yuqbad. mu ne amul benn yenent buy faatu lu dul ni fam faatoo foofu lañ koy robee. ndeysaan loolu moo waral yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw lalu suñu yaa Aysa bi nga xam ne ci la faatoo, ci néegu suñu yaa Aysa nekkoon ci pegg jàkka ji, ci lañ daal di puus lal bi ñi digal ki nga xam ne mooy Abu Talha nga xam ne moo doon féetewoo lu jëm ci wàllum gas bàmmeeli, mu daal di gas bàmmeeli yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci barab boobu comme ni ko Seydina Abubakar Siddiq jàngale ci xadis boobu. kon nii lañu robee yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu dellu ci rafiqul aala, muy bis bu tiis lool, bis bu daw yaram lool ca Medinatul Munawwara. ndax ki nga xam ne mooy ki daan jàngale alquran, daan jubbanti nit ñi daan defaroo ci moom, fas yéene na wane ginnaaw goo xam ne dootuñ ko gis lu dul buñ dajek moom insha allahu taala. muy bis bu daw yaram lool ca Medina. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.